jullit yi mbokki Sénégal mbokki Thiès mbokki Morola waaye rawatina mbokki Noto waaye tamit rawatina mbokki dëkk bi nga xam ne moom lay nekk mooy Daaru Alpha tey rek ñu ñëw ci bés bu mag di bésu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yokk leeram te tas ñuy si barkeem di bésu maam Alpha ma Thiombane moom mi nga xam ne dafa jël maam Alpha rek dafa jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko léppam te du def lenn loo xam ne yeneen yi bëgg ko woon du def lenn loo xam ne yàlla bëgg ko kon tey ñu ñëw tey fii ci gàmmu mag bi di gàmmu Daaru Alpha édition 2019 tombeek tey le samedi 12 janvier 2019 ñi ñaan yàlla rek dugg ci jàmm ci gàmmu bi. yàgg nañ ko sos parce que avant ma juddu la yaakaar naa mais tey fa tey ginnaaw bi mu dëddoo àddina dañoo jël ak waa kër gi ñu mànkoo doon benn soxna yaa ngi ci biir soxna góor gi yaa ngi ci biir xale yi jigéen yaa ngi ci biir ñëpp ñu ngi ci wax dëgg yàlla dal bi laabiir nañu laabiir boo xamante ni dañoo teg suñu lépp ci yoon bëgg nañu nekk nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a taaroo ak nit ñi nu ñu mën a ñëwee ku ñëw bu soobee kii di maye di nga añ di nga reer di nga ndékki yaakaar naa ni yombal nañ ñëpp. li ñuy wax mooy fii mooy dalu Serigne Mouhamadou Lamine Thiombane mi nga xamante ni baax ak bëgg nit seet mbokku moo tax moom bu demee tey ba génn àddina bàyyi ñu fi ñun ñii di ay doomam dinañ sawar tamit si képp koo xamante ni ñëw nga si dal bi pour ñu lay ber waa yomb na lépp loo gis rek képp koo xamante ni yaa ngi jiite leen rek da ngay boole muñ ak moytu nga dal tamit nga mën a supporter parce que di nga gis lu nekk saa yu ñuy ñëw suñu yaay ndéggee daf ñuy wax ne bu ngeen eggee na ngeen muñ te ngeen góorgóorlu te ngeen xam ni façon nit bu nekk di ngeen ko gis loolu moo tax à chaque fois saa yu ñëwee tamit loolu la ñuy njëkk a jiital suñu xel moo tax képp ku ñëw rek dinañ xam nan lañ lay accueillir ak noo mën a ñëwee rek comportement bu mën a doon rek chaque jour rek dinañ xam nan la ñuy ànd ak yow waaw ñuy gërëm tamit ki nga xamante ni mooy suñu maam Alpha Thiombane mi nga xamante ni lépp moom la ñun ñi ngi dëkk Colobane Thiombane ñëw fii Daaru Alpha Thiombane Sëriñ Duudu Thiombane moom dal bii te tamit mooy suñu papa léegi sëñ Alpha Thiombane mënuñoo wax bàyyi ko ginnaaw parce que moom mooy ki nga xamante ni moo fi dégagé lu bëri fii tey si biir nduttu moom moo fekkoon lu bëri tamit dindi ko indi lii yëpp moo tax mënuñoo wax. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu baada auzu billahi min asheytaan rajim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ñun la Serigne Malick Thiombane mu Serigne Mouhamadul Amin Thiombane mu Serigne Alpha Thiombane radiyallahu taala anhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaaru istimdaad maanaam di tëbbuwaat ci kilifa yu baax yi waaye di wax ni li Cheikh El Hadj Malick wax rek moom la Serigne Alpha wax moo ni ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu maanaam dañoo ñëw pour màggal si guddi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tiwaawan jëloon na ci juddu ba ñun nag mënuñu woon jël ngénte ba ndax am na ku ko jël muy cëram ñu ne nabi rëy na rëy boo xam ni lu waay man rek mën na ci barkeeloo Serigne Alpha jël guddi gii jagleel ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk bés boo xam ni biñ koy tàmbali ak léegi diire na 88 ans kon du benn fan moo tax sax puus dem la waaye ku puusul it mu dem ndaxte ku fekkeewul biñ koy sos nga ñëw nag dem ba mu toll ci jamono nga ñëw puus ci dafay baax waaye nag Maodo dafa ni kat ala azimu yéen doomi aadama yi mu ne màggal leen laylal wiladati guddi juddug nabi li tax ñu koy màggal nag mu ni isa lam yakun bu fekkee mënuloo ko màggal ba da nga koy màggalee nax wala xaraame lu xaraam nga koy màggalee mu ne udula na nga maandu waaye dëkk la boo xamante ni kuy màggal ci guddug nabi rek ci guddi gi ñu ngi ñaan yàlla foo mënte toll rek nga maandu di def salaatul ala nabi rawatina ñi yore seet bagage yi bëgg nañu nit moytul leen ko ndaxte kuy jaamu yàlla boo lekkee lu lewul rek mën na la yàkkal sa jaamu yàlla loolu nag bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy ñaan ci bokk yi rawatina xale yi nga xam ne seen xel jàppagul dara. macha allah sëñ Malick comme ni nga koy waxee rek bisu maam Alpha Thiombane bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu bëggoon xam rek ki nga xam ne day ñëw tey pour gàmmu ki ñëw gàmmu si maa xam da nga fi fanaan wala nga yendu fi kooku tamit ban taxawaay la war a am ci bés bi rawatina bés bi nga xam ne borom boole ko woon dara kii caaxaan boole ko dara lépp loo xam ne tamit
neex na yonent bi rek moom mu ngi si doon taxaw koo xam tam day ñëw gàmmu si kooku moom ban taxawaay la waroon am tey si gàmmu gi. waaw taxawaay bi de lu ci ëpp mooy nit bu jógee dëkk ak dëkk mu ni damay wuti yàlla waaye am na sax ci dëkk bi ma ne waaye damay màggali guddug juddu Seydina Muhammad wala damay màggal si Seydina Muhammad pour man lépp loo jàppoon nag te du yàlla yi kese war nga kaa baax te jàpp yàlla yi kese ndaxte dañu naan ñi gàmm ak ñi raas déem bokkuñu waaye raaskatu déem bu dee raas déem ko indi bu duggee ci biir dëkk bi war na yëg ni leer bi nga xamante ne leeru yàlla moo fi ne ndaxte Seydi Hadji Alpha ku ko déggul xam nga ko ku ko xamul it dégg nga ko ndax yàlla mayu ko benn yoon lu muy foowee li it yàlla mayu ko benn mbir moo xam ne moom fonk ko kon nag loolu war na tax nit ñi bu ñu ñëwee ñu jaamu yàlla bu baax a baax ñu jël ci nawaafil yi bu noppee it ñu jël ci li nga xam ne moom moo di dem tànt ba déglu kilifa yi li ñu fay wax ndax xalifa bi am na lu mu nas mu nekk lu bees ci moom waaye ñi nga xamante ñoom ñoo ŋànk kër gi am nañ lu ñu nas it mu doon lu bees ci ñoom te it ku teewul doo ko dégg. waaw loolu nga wax sax ci lay profité xam ne kër gi daara la ndax daaru Alpha bu ñu nee daaru Alpha c'est-à-dire que Serigne Alpha daf ko jëloon def ko daara ko war a jàng moo fi war a ne kon nag mbooloom bu fi ñëw rek bu ñu la defalul tànt it daañu waxtaan ak yow te it li ñu war nag mooy tàntal leen ñoom taggal leen Seydina Muhammad waaye wax leen kuy nabi ci melokaanam yi nga xam ni xamees nañu ko wala yi nga xam ne yàlla won nañu ko ñu mën kaa tudd loolu moo tax kër la mu nga xamante ni borom bi mu ko sosee dane woon fi kër taalibe yi la moom Serigne Mouhamadul Amin bi mu sosee kër gi yàlla def na parewul mu génn àddina waaye dane woon kër gi kër taalibe yi la waaye de sunu kër ñun ñii sant Combaan waaye nag ñun lañ koy mbubboo ndaxte ñoo fi ne waaye nag pour ñu war a ni moo di diine moo fi waroon am l'islam moo ci am waaye it nag ngor moo fi war a ne loolu rek mooy li nga xam ni war nañ ko doxal incha allahu rabbi baas yi ngay gis incha allahu dinañ leen fa defal tànt yu neex incha allahu rabbi